probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daal di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. weeru koor de yegsi na diggaan gu bëri na tànge mooy weeru mbégte weeru yërmande moo gën ci weer yi kooro jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan alhamdulillah man maa ngi santaat bi ñu yàlla mayee ñu dundu fekke waat santaan na yàlla suñu ngëneel nañ leen ko def ñu looloo ñu waar assalaamu aleykum aleykum yeey assalamu alaikum alaikum yeah assalamu alaikum alaikum yeah assalamu alaikum alaikum yeah waaw léegi nag xam nga dafa am loo xam ne bi ma koy waxtaan ak kii fekku leen fi wallaay ndax dama programme woon jeudi bi wàccee fi programme bu toj koñ bi waaw bu fatt taraj wallaay moom ngeen ma fekk barki démb rek waxtaan naa ci sa waay ñu ciy waxtaan xam nga Sadia waa te mu nekk Sweden xam naa borom Sweden Sadia ci boppam daf ma woo Sadia Gambia waaw te mu nekk Sweden Sadia kii xam nga Sadia international sa xarit la ay waay sa xarit wala la la Sadia lan la Gambia la waaw sa xarit la waaye muy Suisse léegi nag Sadia daf ma woo waaw ne ma maa ngi Sweden waaye li nga nekkee foofu yëpp dara ump ma si gis naa ci ñaar nga xam ne samay nit lañ mi ne yéen ñaar war a ànd ak ay nit dëgg la yu àdduna xam dafa am solo yaa ngi dégg Sadia ne ma lépp loo xam ne war na ci campagne bi dama koy def waaw te képp koo xam ne yaa ngi Sweden gii yor carte dinaa récupérer carte bi jox la ko nga gagné carte bi naa xam yónnee ay godaas waaw ñooñu loo bëgg moom ak yaay ñi laan ak Awa Diaw rek ñëpp Sweden leen kon kay dex na xam nga man doo nekkatuma national international la waaw moo tax insha allahu rabbi alxames bi dama bëgg a teg fi programme bu fatt tarek boo xam ne fu waay toll ñii dañuy daanu ñii di xëlëf-xëlëfi ñii jàng di jàng ñii sarxe di sarxe ñii jooy di jooy ma bëggoon nag man duma dugal bopp rocc làmmiñ dëgg la comme yéen maag yéen boobu ba léegi yéen la te koñ bi maîtriser ngeen ko ma bëggoon ngeen xoolal ma koñ bi ñi fi dàq jàng ngeen dajaleel ma
indil ma leen jeudi ñu toj koñ bi. mooy jànkatu koñ bi rek. waaw ñu fi ndax nag bay ci say oom. koñ ban. bay ci say oom. koñ amul. koñ amul benn jànk. koñ ma koy. mu lay jànkat koñ bi. ma koy toj. koñ bi yéen. yaay toj koñ. waaw. waaw taxawaat yéen ñii yéen taxaw man programme woon naa fi pour kii leen. waaw moom am na lu ngeen ma ñamaloon de. koñ maa ngi tey. taay ñu ngi toj tant yi. yéen ñaan ñi. waaw kay xaaxawee. waaw li tax yëguma ko ñii foofu dañuy ñax. ñun dañoo bëri. daaw wàccee na ñëw nañ ba ci man toj ko. ah man de loolu waaye moom. man pour man boobu dañ ma doon ci noonu rek. ñu da ngeen a continuer. dañuy dóor programme. ay jàngkat yu mag lañ. waaw man kay man. xawa koñ mi. waaw fii gars yi ñoom duñ def ay jàng seen programme. ay jàkkaarloo lañ koy def ay fo. moo tax ñun kiwundu fi. mais yéen secteur yi. Allah ñoo Papa Alla Diop. ñoo ay concurrence. yéen a Alla Diop. waaw. Papa Alla Diop mais yéen a concurrence. ñun rek la teg bët ñun rek la teg bët. ak Sadou ak Fadal. Fadal Sam. ñu la lay waate. ñoo leen di bëgg a rey ci tànn. programme bu leen fekk. rey leen gars yi jël seen dalaa ñibbi. bu ñu waxee ñun dañuy ñëw sax ñoom dañuy ñibbi. yàlla waaye. léegi nag kon kay yow ñii ne. ñoom laay bàyyee programme bàyyi leen bi. léegi nag pour mu neex te assuré fa tegu ci temps. ñu def ko lu surum la ba jolli. yow ma kale la taxasu yow la xaylu lan biya yow la dal la kalu la taxasiw yow la xayru lan biya yow la yow ma kale la taxasu yow la xayru lan biya yow la ay wa yow mi amoon taade dal la kalu la taxasiw yow la xayru lan biya yow la yow ma kale la taxasu yow la xaylu lan biya yow la waaw xoolal way bi xaala way bi lu ngeen ko bàyyi ba mu daaneel dëggu fa yow ma kale la taxasu yow dëgg ay ba dëggu leen ba dee yéen du ngeen def kale ci way de yow waxal rek waxal rek. yow maa këli la taxasiw yow la. waaw. xaylu lan bi yaa avant maa dem yow maa këli la. léegi commencé. yow maa këli la taxasiw yow la. xaylu lan bi yaa. yow maa këli la taxasiw yow la. teg naa ko si table ah. xaylu lan bi yaa yow la. léegi nag merci jërëjëf. kii nag jàng ma ren de nekk mu mën a aw de. am kañ. léegi war kar nga. macha allah. maanaam buñ ko feeg jeudi buñ ko jekkale day gën a jekk. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex. yaa ngi kii du ko aw. non dina ko aw warkat la non sa nit la. léegi nag bu ñu ko defaree fii ak jeudi mën naa dépasser fii moo tax Binta Ka. kan Binta Kalaay. Binta Kalaay. borom utéris. Binta Kalaay. daa moo joxante si. léegi nag daaw da maa lëfal. jarul nga may xulli daaw da maa lëfal. daaw dafa nga jox ay kii nga lëfal ma. demee noonu kooku dafa jaawale. ndax xaala dafa yaakaar sama moom waxoon naa am naa lakk bu góor dafa yaakaar parce que sama lakk bu góor bu ku jigéen la yaa def léegi mu joxante si jigéen yaa def ma te jigéen waaw lëfal ma dem jaay ma jaay ko après ma kii ko mais xool naa ko jox Binta Laay dinaa ko wax ren moom sama bakkan laa ciy teg jaru koo wax ren incha allahu rabi jàng yi nii nee na ma kenn ku nekk ci yéen dina ko jox 8 mètres jasneer na la ko jox nga jox ma ko dégg ngeen ñaw ko nag ñu tojo ko programme bi ndax bëgguma programme bi ma nee ko bu xonk cul la waaw yow ñemee nga du fës de. waaw amul problème yow lay dee ci bu xonk. moom laa bëgg moo baax moom jàngkat la luus waaw ama jàngkat la te faaw ñu identifier ko waaw loolu day am ma ñëw ci caaya jito garam bu laaj sama mbaxane bu topp dama bàyyi ñu jox ko bu moofu xonk bi ëpp na ci ay bi ñun ñii ñoo koy sol ñoom jàngkat yi sol yu xonk yi kenn ku ne dafa am lu ñuy identifier xam nga man bu ma laalee moof grand bu moof toog waaw nga xam ne borom programme baa ngi waaye bu ñuy defee rouge saxaw nga xam ne ñi ñooy jàngkat yi loolu baax boobu li laay dugale dëkk laa fee
ay dakaloo fee Cheikh Saad Bou dakaloo fee Cheikh Saad Bou aw leen dakaloo fee dakaloo fee Cheikh Saad Bou dakaloo fee waaw dakaloo fee Cheikh Saad Bou ab xaadu bu xoolee yaalul dara am ku la si biir këram di fekkal laa ilaaha illallah def ko muy weetalam ab xaadu bu xoolee yaalul dara am ku la si biir këram di fekkal laa ilaaha illallah def ko muy weetalam na mu nga gis foto seex naa xool ma fee si biir këram du xas di jóg di saaga di wax leen lu dul cëram ay saadu amin dëkkuloo fii dakaloo fee Cheikh Saad Bou dëkkuloo fii ay dakaloo fee yow seemu macha allah kontaan naa bëgg naa. bu yàggee ngeen daaneel ma. am naa jël boo xam ne bu ma nee bërëb téye te amul lu ma mën a téye. dëgg la ndax man sama rab Kajoor ak Bawal la. dëgg la su ma daanoo ñaari nag la ñu rey mu soog a jóg. dëgg la ñii dama leen a bëgg a woon ne tamaate loxotee koy jeexal. loxo da koy jaxal moom nag bu aaloon ni lay def de. moom bu daanoo dëgg-dëgg ñaari camion ñooy aw si kawam mu jug faxas. xanaa day jóg buti topp ko moom di lang mi da déedéet moom tàngaay yaramam du ko yëg moom bu aaloon ni ay caterpillar ñaar bi day yéeg waaj bi si des yéeg waaj mu fëggat. ay yow woor nga waaw. man ngaa naan ndox de bilaa. waaw léegi nag affaire bi da koy organiser waaw. mënumbe waaw sànq bu fekkoon programme bu ñu tese la waaw duñ jàll du jàll. parce que yow olé musical amoo ko waaw xamoo temps nekkuma way kan nga loolu laa bëgg bëggoon way wax kan kon loolu laa bëggoon wax xam nga lan. lam gëm kën ka lam san saapal mbir lam seen gin kakpa gën wal gën gël sa kil kal gën kilim kal mbaqta sa kil kal ngir kal kil li win baat ka pasta ken gin ta kil gin dax kil mbagat gën kiti sara ngir gin mbaqata kil mbaqata mi ngi dax kil mbaqata mi dañu ndogu daanelal kil mbaqata mi ngi dax kil mbaqata mi ngi la ko bu sa la sa kil gën li mi mbaqata kil ñaan ko daanelal doo daaneel de àggalil saa kën gën kul waaw kul waaw ba nawet kul bi yàgg sama oom yaa ngi métti xamoo ko woon. saa kën gën kul waaw kul waaw ba nawet kul bi yàgg sama oom yaa ngi métti xamoo ko woon. yow jàppal la gàtt tànk. nañ la dem naan seemu moo yëngal jamono ay waa seemu moo yëngal koñ ay waa moo yëngal jamono ay waa moo yëngal jamono ay waa aca ñu del fi ñu nekkoon waaw tagg la su ma daanoo ñaari nag la ñu rey mu soog a jóg. tagg la ñii dama leen a bëgg a woon ne tamaate loxotee koy nday jeexal. nday jeexal day dafa aal. ñun ñuy woye suñu ay yote yaa ngi tawaate loxo tege nday jeex alaikum yeah.
probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76